dafa am loo xam ne nafsu bakkan la, am loo xam ne tënkuk seytaane la. ndax dootum la tudd àddina ak alaaxira moom ab jullit du ko wax ab jàmbur waxuma la ak mbokkam. ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa wax ne képp ku mere sa mbokk lépp ñetti fan nee na bokkutoo. jullit nag wartu jàpp mer loolu nag mbir du am, waaye wartu jàpp mer lépp ñetti fan. bu nee mbokkam nag mbokkum jullitam, ndax jullit doota yëkkati baatu dootum la tudd àddina ak alaaxira di ko wax kon si bokk ci jullit gi sax asama kon si mbokkam la ci jullit gi. ndax ko si faatu woon génn ci àdduna wala keneen ka génn àdduna fan leen di defaree mooy si kanamu yàlla suñu borom subhanahu wa taala. te yonent bi nee na bu ñaar dëngoo ba dootuñ tuddante mu ne suñu borom subhanahu wa taala ñooñu buñ julee ba noppi danaan aaxiruhuma xataa yastaliha, kon wooree ba noppi mu ne aaxiruhuma xataa yastaliha. mooy lan? mooy jaam boo def suñu borom rek suñu borom def naan secrétariat bi ci misaal danaan secrétariat bi du ma recevoir dossier boobu. dossier ñaa ñooy dëngoo yàlla su ma du ko mën recevoir xataa yastaliha lu dul dañoo juboo. bu jubawee nag suñu borom soogay commencé recevoir seeni dossier. ngeen amul sens dëgg nag bu dee dëngoo gi dafa yàgg nag seen dossier yu yàgg nag day dem ba ak commencé si daal dikk da ngay daal di perte te loolu liance billah. yàlla mooy ak defaru defar ko ak yàqu topp ci ginnaaw. yàlla bu kenn meroo, yàlla ñëpp am ak juboo ak déggoo seen xol yi. yàlla tawal leeru cofeelu ci sunu xol yi ñëpp am yëgante ak soppante loolu te jëm yàlla tax. yàlla mosuñ seytaane ak ñoñom te mosuñ suñu nas bakkan yi te dox suñu diggante lii dara balaa mu dox suñu diggante lii dara ñun mosuñ ci lii ñu dara balaa mu dox suñu diggante lii dara. barke mu soxna Gawane Mbàkke moo ñu dugal baax di jéegul dëng ci kàddu ngi jégal ma ko te defaral ma ko te xam ne matatu loolu maa dama ñu waral su ji ñu am ci tawfiix suñu borom ba maa leen jaajëfal baax barke maam Cheikh Fall.